Sen Sport 221 dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. transfert la ñuy dooree xibaar yi ak international sénégalais bii di Pape Alioune Ndiaye doon évolué ci football club bii di Stoke City kii di xibaar baa ngi xam ne jege na loolu ngir signé ak football club bii di Besiktas moom Pape Alioune Ndiaye wala Badou Ndiaye nekkoon foofu la ci championnat bu Turquie ni ki ren jëlee gannaaw bi nga xamante ni ñu ngi ko abaloon football club boobu la di Trabzonspor mu jongante fa lu toll ci 17 match dugal fa benn bal ak ñaari passes décisives yi nga xamante ne amal na ko fa mu ñëw fa nag ni ki mois de janvier bi ñu wan ginnaaw gannaaw bi nga xamante ni Stoke City ñoo ko abaloon football club boobu la di Trabzonspor mu gagné fa sax li nga xamante ne moo di coupe de la Turquie ak football club boobule jamono yi nag prêt bi jeex na mu war a dellu foofu la ci Stoke waaye bu ñu sukkandikoo ci këyiti xibaar bi Besiktas jege nañu loolu ngir signé ak international sénégalais bi lee di Pape Alioune Ndiaye toll ci ñaar fukki at ak juróom-ñeent këyiti xibaar baa ngi xam ne ñaari club yi déggoon nañu kii di Pape Alioune Ndiaye war a dem foofu la ci Besiktas ci anamu prêt maanaam dañ koy abal ñi nga xamante ne ñoo di waa Besiktas ba déwén waaye nag am nañ possibilité ngir signé ko gannaaw bi nga xamante ni prêt bi dafay ànd ak option d'achat. ci fàttali kii di Pape Alioune Ndiaye mu ngi tàmbalee carrière am foofu la ca Norvège balaa muy ñëw fi nga xamante ne moo di ca Turquie en 2015 ci football club bi di Osmanlispor ñu jëndee woon ko njëg gu toll ci 350 000 €. ci atum 2015 la woon en 2017 mu signé ak football club bi di Galatasaray gannaaw gi nag jógee na fa dem fi nga xamante ne moo di championnat bu Angleterre ak football club bi di Stoke City ba fii ñuy waxee kii di Pape Alioune Ndiaye mu ngi am contrat ak football club bi di Stoke City waaye kayiti xibaar baa ngi xam ne daal kii di Pape Alioune Ndiaye dina des foofu la ci Turquie gannaaw bi nga xamante ne mu ngi woon foofu la ci Trabzonspor ñaari club yi di Besiktas ak football club bi di Stoke City am nañu ak déggoo fi léegi fan yu néew dinañu officialiser li nga xamante ne moo di transfert bu Pape Alioune Ndiaye. ci transfert la ñuy des ba tey ak ki nga xamante ni moo di Malang Sarr gannaaw bi nga xamante ni contrat am dafa jeexoon ak football club boobu la di Nice ba fi ñuy waxee kii di Malang Sarr signéegul ak benn club gannaaw bi nga xamante ne ay club ñu ngi ko doon topp foofu la ca Angleterre ak ca Italie jamono yi kayiti xibaar yaa ngi xam le ne ñi di waa Real Betis nekk foofu la ca Espagne jege nañu loolu ngir signé ki nga xamante ni moo di Malang Sarr nekk jeune défenseur bi nga xamante ni mu ngi toll ci ñaar fukki at ak benn ba fi ñuy waxee signéegul ak benn équipe gannaaw bi nga xamante ni contrat am ak football club bi di Nice jeex na beneen football club bi nga xamante ne mu ngi koy topp ci jamono yile moo di Fenerbahçe nekk foofu la ci championnat bu Turc waaye kayiti xibaar baa ngi xam ne daal ñii di waa Real Betis wala Betis Séville nekk foofu la ci Espagne ñoo gën a jege jamono yile ngir signé ki nga xamante ne moo di franco sénégalais bii di Malang Sarr. dañu wéy ci xibaar yi ba tey foofu la ci Angleterre Sadio Mané moo nekk meilleur joueur de la saison par les fans gannaaw bi nga xamante ni FA bi dañu tànn kii di Kevin De Bruyne nekk foofu la ci Manchester City ne moo nekk joueur de la saison jamono yi nag ñii di xamante ni ñoo di fans yi nekk foofu la ci Angleterre voté nañu ne kii di Sadio Mané daal moo nekk meilleur joueur de la saison. transfert foofu la ci Europe ki nga xamante ni moo di Wilfried Zaha nekk foofu la ci Crystal Palace kayiti xibaar yaa ngi xam ne Paris Saint-Germain ak ñi di waa Dortmund ak AS Monaco ñetti club yi yëpp ñu ngi xëccoo bu métti ngir mën a am international ivoirien bi di Wilfried Zaha gannaaw bi nga xamante ne mu ngi ci yoonu génn football club boobu la di Crystal Palace ñaari club bu français yi di PSG ak Monaco ak football club bi nga xamante ne moo di Dortmund ñu ngi xëccoo ngir mën a am international ivoirien bi di Wilfried Zaha. ki nga xamante ne moo di Vincent Kompany nekk capitaine wala nekkoon capitaine foofu la ca Belgique ak Manchester City bàyyi na football gannaaw bi nga xamante ne ni ki leen ji mu ngi woon foofu la ci Anderlecht nekk ca Belgique kii di xibaar baa ngi xam ne kii di Vincent Kompany retraité na bàyyi na football léegi muy concentré ci li nga xamante ni moo di coaching. ki nga xamante ne moo di Kai Havertz nekk foofu la ca Bayer Leverkusen ñii di waa Chelsea di ko topp ci jamono yile bu sukkandikoo ci kii di xibaar bi di Sky Sport mu ngi xam ne Chelsea football club fu ñu jaar dinañu fay 100 millions d'euros yi nga xamante ni moom la Bayer Leverkusen di laaj bu fekkee bëgg nañoo jënd kii di Kai Havertz. foofu la ci Angleterre ba tey ki nga xamante ne moo di Mauricio Pochettino nekk ancien coach bu Tottenham jamono yi kii di xibaar yaa ngi xam ne moo war a uutu Pep Guardiola bu fekkente ne génn na foofu la ci Manchester City gannaaw bi nga xamante ne Man City dañoo toog ci quart de finale Ligue des Champions yi jamono yi foofu la ci City yëngu na loolu kii di Pep Guardiola mën na génn football club boobule dara wóoratul ci avenir am ndax dana des foofule waaye bu fekkente ne génn na foofule daal kii di Manchester City ñu ngi war a appoint ki nga xamante ne moo di Mauricio Pochettino ngir mu uutu kii di Pep Guardiola. ba tey dañuy wëy ci transfert yi foofu la ca Europe ki nga xamante ne moo di David Silva nekk ancien joueur bi nga xamante ne mu ngi woon foofu la ca Manchester City jamono kii di xibaar yaa ngi xam ne signé na ak football club bi di Real Sociedad nekk foofu la ca Espagne léegi xibaar bi officiel na Sociedad signé nañu ki nga xamante ne moo di David Silva te mu jógee foofu la ca Manchester City. ca Barcelone gannaaw bi nga xamante ne toog nañu ci Ligue des Champions yi ba fii ñuy waxee Barça mu ngi yëngu jamono kii di xibaar baa ngi xam ne 989 millions d'euros fere nañ ko ci ñeenti at yi ngir mën a gagné li nga xamante ne moo di Ligue des Champions waaye bu fii ñuy waxee France daal di xëddeen ñii di waa Barça mën ñoo gagné li nga xamante ne moo di Ligue des Champions gannaaw bi ñu spendé lu toll ci 989 millions euros ñii di waa Barça fere nañ ko ngir gagné li nga xamante ne moo di Ligue des Champions waaye ba fii ñuy waxee
dara baaxul ci seeni côté lii moo fi rusandi woon ci kayiti xibaar bu ngeen bañee dara rëcc leen ci xibaar yi di ñëw da ngeen di dal di abonné rek ci seen bii di Sen Sport 221 the best sport channel.